ci lu ñëpp teg seen gët kersa ngor ñàkk teggin wax lu la neex ñàkk wekk sa morom ba sax xotti worma sab nawle ba ci sab kilifa lii lépp nag gis nañ ko ci société Sénégal bi ñu nekk léegi te lii kenn xamu ko woon ci jamonoy maam sutura jàppalante di solidarité respect te ku la mag ak ku la yilif lañu daan gis ci société traditionnelle africaine rawatina ci société sénégalaise jamono nag soppeeku na ba tax ñu war a dëpp ngir andiwaat njàngaleem mag ñi di valeur traditionnelle yi waru ñoo mel ni mala topp technologie bi ba mu nar ñoo sànk ne démocratie lañu nekk warul tax mukk ñuy saaga kilifa di ko ŋàññ ba sax di xotti ay wormaam fu ñu jëm ak lii te soo waxee ñu naan liberté d'expression respect des droits de l'homme lii suñu ci jógul anarchie lay andi te anarchie mooy def musiba ak joote ci réew taxaw temm jot na xeex lii ngir dindi ko fi nag éducation de base bu xale yi lañuy njëkke nampatal leen ci kersa ngor fit ak bëgg sa réew liggéeyal sa réew te sax munees na roy ci nasaraan si ñoom ñi nga xam ne ñoom ñépp ay patriote lañuy doon seen réew jaral na leen lu nekk kilifa diine yi war nañu ci bayaat seen waar ndax luy raam ci ñag bi la jëm nguur gi it jël ay matuwaayam am fula ak fayda ba ku wàcc yoon ñu rëkk sa ndigg bu baax a baax